أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir méngu suñu mbir jottaluñu suñu mboolem càkkutéef ci barka Seex al Islam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Seex al Islam moo ko tagee ci tuxfatu ataybul anfaasi nga xamante woon fan yëpp ñu ngi nekkoon ci laa tiiba lil xayshi istatat bikit daaru ci lañ nekkoon dégg nga di xuus ci biir xasida boobu ba nga xamante ne tey nag ñu ngi agsi fi Seex al Islam di waxee ni ini naka man la xamri gëñ naa ko ci sama dundu alxatmi aji mottali gi zu walahin borom ak nenu koy la li sawqi ci sama cofeel nenu koy doo ko déggee mooy ko xamante ne dafa màndi bay jeexu boobu muy jeexu moom la ñuy wax nenu koy wala xale boo xamante ne mu ngi nelaw nga fëgg ko yee ko mu jóg dégg nga wax ji du jógee di kañ-kañ boobu muy def noonu loolu la ñuy wax nenu koy bàyyi nag mu ne man dégg nga borom ak nenu koy laa ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ñeel sama cofeel gi waaw sama cofeel gi daal ni ma bëggee Cheikh Tidiane dama mel ni ku mandi daal bay jeexu rek waaw loolu nag dama ko gëñ ci sama dund na man noonu laa mel ci moom mu ne fa layta nii yalantu woon na is kaliftu ndem toggoona al aana zawaaru ma ziyaare ko bàyyi mu ne yalantu woon ma ziyaare Cheikh Tidiane ma dem ziyaare ji Cheikh Tidiane fa lasta déet man baay arra may gërëm humaami sama sang duuna zawratikum walis may ziyaare ma mboolem seen suhuudun ak janoo wala nga ne ak seede li xay nin ñeel sama ñaari bët yi bàyyi mu ne man daal duma gërëm mukk lu ne dama jàkkaarloo ak sama sang bii di Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci sama ñaari bët yi di ko ziyaare waaw fekk loolu amul rek duma gërëm waaw ayuhal baaru yow aji baax ji te daa fara dajale nga alfaydu bëbb min taaxa tukkee ci taaxa te mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhumaami kaay sama sang ila cheikh yi jëm ci sama sëriñ dégg nga bàyyi mu ne Cheikh Tidiane daal moo dajale mboolem li tasaaroo woon ci faydu bi waaw dégg nga jëlee na nag faydu boobu nag mu ngi ko jëlee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mu ne wasaako kooku ilayhi jëm na ci moom alfaydu bëbb mik saaru di aji bëri nag dégg nga bàyyi mu ne radiyallahu anhu jëm na ci Cheikh Tidiane ab bëbb boo xamante ne dégg nga amul app amul dayo ndax bëri gum bëri waaw faydi bi nga xamante ne moo wàcc ci Cheikh Tidiane dégg nga te mu jëlee ko ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa bëri ba kenn xamul dayoom waaw kenn mënu ko natt ni fi layam naxam waaw wala zamahu nanga taqoo samsu sumuusi jant yi fa saddada tar na alxarru tàngoor ba tuula yaalin yàgg guddi gis mu jëmmam xaara aji tàng la waxat ata dikkal na ko ki la lun dégg nga juróom ñetti fukki at fii xomri ci dundam ga dégg nga mu ne taxoon na nag moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mi nga xam ne mooy jant yi dégg nga tàngoor bu tar ci ay guddi waaw tàngoor boo xamante ne mu ngi lakk jëmmam ji waaw dégg nga wax ji gannaaw nag dégg nga aji tàng jooju di lakk jëmmam ji dikkal na ko ci juróom-ñetti fukki at dégg nga moom la dund moom Cheikh Tidiane sharafan
aji tedd la moom Cheikhu Tidiane wastaaqa sopp na rabbi sama borom loo ñeel ko wa rabbu borom bi fahaaru aji loraakoon la dégg nga wax ci gannaaw nag loolu nag ci la ko borom bi daldi lor nag waxaama yaskuru ci atum junney at ak ñaar téeméer dégg nga ak fanweer ci hijriya dégg nga wax gannaaw tàngoor bu metti boobu nag nga xam ne dikkaloon na Cheikhu Tidiane dégg nga ci la ko yàlla daldi lor nag maanaam ci la ko delloo ci yërmande yàlla ci atum 1230 ci hijriya ci la Cheikhu Tidiane génn àdduna ci atum ci juróom-ñett fukki atam 80 ans fii sawaala ci weeru sawaal saabiha xasratin ci fukki fan yi ak juróom ñaari waaw ci fukki fan ak juróom ñaari maanaam 17e jour ci weeru sawaal dégg nga ci atum junne ak ñaar téeméer ak fanweer ci la Cheikhu Tidiane génn àdduna radiyallahu anhu boobu ngi am juróom-ñett fukki at bàyyi mu ne ataawu la dikkee sururun mbégte woo moom Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu mizhaaru aji taaru la lama adda ba nga xamee ne joxe na asubuhu suba dégg nga wax ci gannaaw ba nga xamante ne nag joxe na waxtu subaam ba pare maanaam julli na waxtu subaam ba pare fil xamiisi ci bési alxames mun ngi zuna aji xeetala suñu te mooy Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu daha ñaan na bi maa i sarabin ci ndoxam naan gannaaw ba Cheikhu Tidiane nag jullee waxtu fajaram waxtu subaam ba pare nag ci bési alxames dégg nga ci la ñaan nag ndox pour naan dégg nga ñu may ko ndox nag mu dal di naan moom Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu bàyyi mu ne wa huwa moom Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu mixtaaru aji géttaa kon la waaw ci boobu nag bam julee fajar bam julee suba ba pare dégg nga mu ñaan ndox ñu may ko mu naan ci la nag dal di laj ko lañ dégg nga ñu jox ko laj ko lañ mu dal di gëttu nag mu dal di laj parfum fahaada mu dellu mu te jiixan di aji tëdd yaminoo ndey jooram waaw bam gëttoo ba pare nag ci la dal di tëdd nag dégg nga mu dal di tëdd nag tëddee ndey jooram wàllu ndey jooram ci la moom la tëddee fali zaakal waxti ci boobale waxtu asraqa fenk na nuurun leer faada bëbb na anwaaru leeri dégg nga wacc ci waxtu boobu nag mu ne ci la Cheikhu Tidiane bàyyi mu ne ci la Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu dal di delloo nag ci yërmande yàlla dégg nga wax ji dal di noppalu moom lañ wax daal maanaam faatu na bàyyi mu ne waxat ataahu dikkal na ko jamiyal ufqi mboolem gox yi bi Cheikhu Tidiane génn àdduna mboolem gox yi ñëw nañ àdduna bi yëpp dañoo fu nekk la nit ñi di jógee ko rek di ñëw nag ci dëj bi muxtahidu way fas kóllëre yi ñi nga xamante ne fasante woon nañ kóllëre ak Cheikhu Tidiane maanaam taalibeem yi ak soppeem yi ak am di jàmm yi ak mbokk gi dégg nga ñëwoon nañ ci dëj bi fii ci moom wa muntahidun dégg nga ak way fas weddi yi noonam yi sax ñëwoon nañ ci dëjëm bi moom Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu dégg nga ñi taalibeem yi ñëwee ak soppe ak am di jàmm yi ak mbokk gi ñi ko bañoon itam di ko weddi ñoom itam noonu lañ ñëwee woon ci dëj bi dégg nga ñoo jaare ci Cheikhu Tidiane ñoo fekkee robam bàyyi mu ne ataahu dikkal na ko al abraaru way baax yi mu ne ñi baax ñi itam dikkal nañ ko wa najlu ibrahima doomu barhama ba wa najlu barhama doomu barhama zaki yutuha dana ko woowee muhammad dégg nga mooy Seydi Muhammad ibni Ibrahima waaw xat sala jullee na xale yi Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu Cheikhu Tidiane ba mu noppaloo nag ba mu génnee àdduna ki ko jullee dégg nga mooy a Seydi Muhammad
ibn Ibrahima yal na yàlla gërëm leen moom moo ko jullee dégg nga wa kullul xalqi bépp mbindeef xat xaaru gëlëm na woo bax de nëx wi suhuurin gannaaw nag ay weer waaw mu ne nag bañ jullee Cheikh Tidiane ba ñuy jullee Cheikh Tidiane ci leen nag mbindeef yëpp dal di gëlëm waaw ñëpp tàggale ko ak seen sago kenn xamatul foo nekk dégg nga wax ci waaw ñu dal di gëlëm dal di réer fàtt seen bopp dégg nga ndax dellu gi nga xamante ne Cheikh Tidiane dellu na ko xaybu radiyallahu anhu bàyyi mu ne wa bax de naxwi suhuurin gannaaw ay weer dégg nga ci tatin ci juróom-benn dégg nga mu ne gannaaw juróom-benn weer kamulat mat na xat axraja génnee na a cheikha sëriñ bi ab naa un ay doomam dégg nga fay wax maaru ak ay weer li nax li ngir toxal li nax li ngir toxal cheikh ya sama sëriñ li saxraa dégg nga jëm ci saxraa ba mooy ay numaadi gannaaw nag juróom-benn weer bañ suuree Cheikh Tidiane bañ ko robee ba pare mu ne nag ay doomam génnewaat nañ ko maanaam sulli nañ ko dégg nga ngir toxal ko yóbbu ko ay numaadi ci saxraa ba loolu nag fitna moo ko indi woon dégg nga waaw fitna moo ko indi woon ndax Cheikh Tidiane buur bi sultaanu Souleymane da ko joxoon kër ci la dëkkee woon dégg nga gannaaw bi doomu buur bi nag xuloo ak Cheikh Mohamad Kabir di doomu Cheikh Tidiane ci ab fasam bu mu ko abboon benn bax la boo xam ne Cheikh bu rafet bi Cheikh Mohamad Kabir doon war dégg nga doomu buur bi gis ko bëgg ko abbu ko mu bañ ci la ko jaxase nag bindi lettre jaxase ko ak baayam ne ko doomu Cheikh Tidiane yi daal dañoo bëgg a jël kër gi ne ñoom ñoo ko moom sos ay sosam dégg nga ba ci la buur bi dal di bind leen lettre ne nañ génn kër gi ñoom itam nag doomu Cheikh Tidiane yooyu di Cheikh Mohamad Kabir radiyallahu anhu ak Cheikh Mohamad Habib radiyallahu anhu ñu ne ñoom du ñuy génn dañuy yóbbaale seen bàyyi duñ ko fi bàyyi dégg nga loolu taxoon nag ñu dem sulli ji ko fañ ko dencoon dégg nga ca Faas ci Maroc ne dañ ko yóbbu nag ay numaadi fa nga xamante ne mooy seen cosaan dégg nga waaw loolu la bàyyi di nettali fii moo tax Cheikh Tidiane dégg nga bañ ko sullee nag nam meloon bañ koy suul noonu la meloon soppeeku perkaal bi ñu ko suulee woon sax takk sax dafa ko waxatuma di tilim parfum ba nga xamante ne moom lañ ko gëttaloon moom lañ ko sotti woon xet ba sax sàlliwut waxatuma nag jëmm ji moom nam meloon dégg nga bañ koy suul gannaaw juróom-benn weer itam noonu la mel bañ ko sullee allahu akbar moo tax wala yàlla yi ñoom suuf du lekk seen jëmm allahu akbar yal na yàlla boole ñu ci ñooñu waaw boole ci mboolem julit barke Cheikh Tidiane bak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bàyyi mu ne radiyallahu anhu waqat xalimat xam na ansaaru faasin waaye dimbale faas yi maanaam gannaaw ba loolu amee nag dégg nga ci la nag buur bi ak magi faas yi dal di toog nag waxtaan ñu ne te ngeen fee bàyyi Cheikh Tidiane fii ñu denc ko fi bu leen ko fi jëlee waxtaan ak ñoom bañ dal di ko fa bàyyi parce que xam nañu Cheikh Tidiane li muy dugal alal ci biir Fass dégg nga ci réewu Maroc amul kenn ku ko fay dugal ndax lan taalibe yi nga xamante ne ñu ngi jóge ko fu nekk di ñëw di ko siyaare si dégg nga Cheikh Tidiane ci dundam mu daf doon jëriñ Fass waaye ci deeyam itam la gën a jëriñ Fass ndax nit ñaa ngi jóge fu nekk di ñëw di ko siyaare si avion la ñuy jël di ñëwee dañuy luy hôtel yi di jënd seen lekk yi di jënd seen yére yi di jënd seen dàll yi di jënd seen mbaxana yi di jënd seen manto yi lu nekk rek seen cuuraay yi dégg nga ba ci ndoxu Fass bi lépp rek dégg nga li ko taalibe Cheikh Tidiane di jënd bés bu nekk kenn xamul lu mu toll te ñu ngi jóge ko ci réew yi fasanti ko ci biir àddina bi di ñëw Fass ci la buur bi xam ne lii kat di ñu yóbboo Cheikh Tidiane lii dañ koy ñàkk mu dal di waxtaan ak mag ñi nag dégg nga pour ñu bàyyi fa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bàyyi mu ne farata delloo na a cheikha sëriñ bi al ansaaru way dimbale yi dégg nga wax gannaaw nag bañ waxtaanee ba pare nag si lañ dellowaat Cheikh Tidiane nag dal di ko denc
dal di ko dencaat waaw bàyyi ko foofu Faas boobu la fa nekk nag ba tey ji waaw bàyyi di tëj xasida bi nag mu ne aska salaatin gën jaa sell xéewal wa taslimin ak mucc mada zamanin diirëb jamono xala nabi yàlla nekk ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaza naka noonu aalun ñoñam wa ansaaru ak way ndimbalam dégg nga fii la xasida bi yem kon nag ñu ngi fiy yemani lépp luñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jéggal lépp lu ci baax yàlla na yuy ñeel ñu yàlla nañ tonawu ci Cheikh Tidiane nekk ay taalibeem daa iman ci suñ dund ak suñ dee yàlla buñ tàqal ko moom ci benn gendeeku yàlla buñ tàqal ko moom ci benn gendeeku yàlla buñ tàqale ko moom ci benn gendeeku dégg nga yàlla nañ ànd ak mëdëdu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim di ci tëbb daa iman dégg nga ci suñu teew ak suñu fàddu yàlla nañ jël ñoo yonent yàlla Muhammad omatu ci yoonam dégg nga bañ bokk ci ñi nga xamante ne dañuy àgg ci daraja ak saabaam yi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon liggéeyal yàlla buñ yàqu yàlla buñ yàqule yàlla buñ uñu mbóot wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah